jërëjëf jëf mbokk internet Ndeneene TV mbokk yi ñu ngi leen di siyaare di leen kontaane di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen mbokk yi nag tey ñu ngi fii ci diwaanu Pikine mbokk yi di wax ci làmb ndax boo xoolee barki démb moo njaay dafa am combat bu am mu bëri polémique lool après combat bi mu am kàddu gu jugee ci ki ñuy wax Makumba di tëggkatu Liss Ndiago ci dégg-dégg sax da ngay dégg ne ñoo foondoo ñoo defandoo yëpp mu génn nag bi Liss daanoo moom ay kàddu yu wax mu jur polémique bu bëree bari mbokk ñi dañuy nekk ci làmb di jëli mbir rek di fàtte ñeneen ñi parce que mbir dafa am koo xamante ni day ànd ak moom mbir mënul fay ko muy bàkk katam tëgg katam te ñu toogal koo xam ni kenn dootu ko présenté te fii ndax nag moo doon bàkkal kii di Mohamed Ndao Tyson yàgg ci aar fu ñu dem tey dañ koy xaajal mu dugg ndax aar xam nañ ko comme diwee ci Pape Makumba Mbaye di mag ci Xaali Mbaye di rekk ci Birima Mbaye kooku tëggkat Tyson muy koo xamante ni macha allah moom Mohamed Ndao Tyson jaar nañ fu baree bari kàddu gi nag bu mu jibee mag ñu mel ñi nga ñëw jël si waxtaan ak ñoom ci loolu di xale bi wax ak làmb ñu waxtaan yu bëri daal balaa ñu yëpp dañuy bàyyi nag Pape Makumba bu nuyu ñu soog a dugg ci waxtaan bi Pape Makumba maa ngi lay nuyu di la ziar. Babacar maa ngi lay fay di la ziar baax di kontaan ci yow ci invitation bi ñu def nii ndax lu am solo la ndax ñun askanu Ngéwél yàlla moo ñu bindee nii ndax tey ji buur su musaana génn ñu dem xare day ànd ak géwélam géwél day doon njiglaayam bu buur bu musaana préparé bay génn bay dem day woo géwélam bi nga xam ni dina ko bàkkal juróom-ñaari galañ mais bàkk yi da léegi dafa bari te dafa wuute parce que am na magi géwél yoo xam ni tey jii ñoom ci dëkk bi xale yi nga xam ne tey dugg nañ ci aar te bëgg ko seen bopp dana war a dem sàkku ji waat lu bari jàngi waat lu bari mais am na ñu ko doon ci maam am na ñu ko doon ci ndey am na ñu ko doon ci bàyyi parce que lii yóbbu na nit fu ne te may nañu teraanga bu ne Makumba boobu ñuy wax noonu man a moom ñoo bokk turandoo te xamante ni waaw yéen a bokk turandoo waaw man Makumba Mbaye laa tudd mais ñu bokk turandoo mais mer day am waaw mer dafay am xëy na bi ñuy wax loolu xolam moo àgg foofu ndax géwél buy ànd ak mbërëm di dem làmb di ko yóbbu day ñaan yàlla mu am ndam parce que bu amee ndam mu am ndam parce que géwél danaan ànd ak mbërëm bu ko joxul mu jël ca la mu am def ca ay yëfam yëpp ànd ak mbër pour mbërëm am ndam bu amee ndam moom day am ndam comme Liss Ndiago géwélam bu meree ba génn wax lu mu war wax ji bari na lool mais diggante ñaar ñu bokk ndey la ak ñu bokk bàyyi te àdduna bi léegi lu ñaaw xaju ko fi juum te day am Makumba daa juum dafa juum mais bu amoon magum géwél bu nekk ci wetam mu koy xelal kàddu googu du jib mais da ko wax ba pare mais bu ñu tegee njëganaayam tëdd lay soog a comprendre kon mën nañ ko bañ a jàppe loo xam ni lu garaaw la te xale yi dem jàngiwaat communication est-ce que géwél war na wax loolu Pam dégg nga man laa la wax waaw man jamono ji may tëggal Mohamed Ndao Tyson moo tax sànq seetaan naa benn émission boo xam ne ci TikTok bi benn waay bi ni benn mbër respectéwul géwél mbër di jox géwél li moom damay bañ loolu man waaw dama koy bañ parce que Bécaye Mbaye mos na ma invité man ko man de am na émission boo xam ne dinaa ko def parce que Tyson bi ma dalee ànd ak moom ba tey heure bu amee combat man dinaa fay ko 2,5 millions Tyson dina la jox 2,5 millions barke Serigne Babacar sama Serigne bi ma gëm loolu moom doo ci Serigne Babacar doo ci wax sama Serigne baa gëm te dara jaralu ma ay fen te bu musaana am combat ñun suñu bu ñu amee regroupement buñ tegee regroupement am na ñoo xam ne dañuy tox cigarette am na ñoo xam ne duñ tox cigarette mais suñuy ndékki suñuy añ suñuy reer suñuy ñogo nan suñu dara du manqué man bu Tyson musaana am combat man damay am problème bi may am mooy géwél bu nekk day bëgg a dem combat Tyson te boo gàddoo ku nekk dinaa la jox fukki junni barke salaatul fatiha combat Tyson bu ma tëgg képp ku ma àndal bu fekkente li may wax amul dama dugg direct nga wooma nga ne Pape Makumba li ngay wax amul sama kër ba daan fees del sama dépense bu daan joxe junni damay joxe ñetti junni parce que dinaa nit ñu bees dina am xarit yu bees parce que aar moo demee noonu waaye ñun nag moom aar danoo moom aar waaw ñun moom boo duggee Tiwaawan nga ni kër Makumba Mbeng ni Alaaji Maodo Mbay ni Balla Naar Mbeng bàyyi Duudu Njaay Mbeng man Habib Mbeng moo ma jàngal tëgg ak Birima sama mag Birima moo daan tëggal Papa Ngom Simb xaali bi tëggal waali ñoo bokk ndey baay son frère la
mais gis nga communication dafa baax ci ay géwél parce que da ngay ànd ak sa biir dem ci mbooloo ñu koy way di ko way ba mu jël li mu amul lépp maye ko jox ko yow muy géwélam yaay làmb sa poos yëkkati li nekk sa poos jox ko pour teral ko kontaan boobu muy kontaan bu demee tey këram bu la waree may fukki junni dina la may ñeent fukki junni kon diggante mbër ak géwél dafa nekk loo xam ne ñoo bokk ndey ñoo bokk baay mais tamit na mbëri xoolaat géwél yi waaw na mbëri xoolaat géwél yi am na solo kon géwél tamit ci bàyyi këram répétition ni mu mettee for 15 sabar jënd der wat der xoot der deg lu ne kon géwél boobu war nga ko war a jox akam parce que géwél dafa sonn ci mbër dëgg la géwél dafa sonn ci mbër te géwél li muy deg bu tëddee moo ko xam te suñu sabar yi dafa nekk loo xam ne cosaan la mais léegi sabar yàqu na sax sabar yàqu na parce que boo xoolee di jëmbe yi ñuy foor ak sabar yi mbuus yëpp non loolu sax mën na fatt mbër te dafa am dégg naa nag bu naan tëggkatu mbër géwélu mbër dafa am solo bu baax a baax ci mbër non bàkk la tey bu làmb commencé man damay dem làmb damay sonal làmb ba tey ni man mbër mi nag ñëw nga sama kër sax bëgg ma tëggal la mais man bi Tyson bàyyi làmb laa bàyyi làmb parce que xëy na li ma bëgg mënuñu ma ko jox te ci laay tedd ci laay yor sama njaboot yor sama famille ci def lu baax comme ñëpp ñun comme li ñuy seetee mbër yi bu leen wax soxla ñun loolu la ñuy seetee bu ñu wax soxla ñuy faj soxla mais mbër bu dugg see ci làmb mbër ndënd mu ko teg kii mooy làmb kii mooy làmb c'est-à-dire tëggkat yu bari boo leen laajoon luy làmb xamuñu luy làmb barke Serigne Babacar xamuñu ko lii mooy cóol bu la neexee nga ni cóol bu la neexee nga ni ko làmb kii mooy làmb kii daa am lu muy tontante ak yow mu ngi leen di jox la tàmmin boo ko tegee ci làmb da ngay commencé ci bismillahi rahmaani rahim di tari da ngay aar sa bopp aar ñu lay àndal mais gis ma ko làmb ndax xale yi tey boo xoolee chorégraphie yi yàq na làmb mais boo dugg seen làmb musique la ñuy def ay kalangalaan yow tëgg da ngay buure da ngay fat parce que war ngaa tëgg yaanu moom mbaare bukki njaajaan jinde xam sa kër te xamoo këram may ma loolu ñu diip Pape Macoumba waaw loolu mooy njaajaan jinde xam sa kër te yow xamoo këram mais lii dafa am solo boo déggee tey jii ku ci mel ni waa Fass nga dem seng doomu géwél laa wax dëgg yàlla du ma soxor mais boo duggee Fass wala Fass am làmb déglul waa Fass ba tamit nag ba ca gin tantan ba ca gin sa yaram day daw sa yaram day daw parce que cosaan la àddala nga nekk géwél muy daw sa deret day daw sa yaram mais loolu dafa am solo